asalaamaaleykum mbokk yi sant ak ngërëm ñeel na yàlla sunu borom moom ñu may ñu dajewaat fi ginnaaw bi ñu ko jiitale ci cant yaa ngërëm yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen nit ci topp bi ngeen ñuy topp boobu ba léegi bi ñu dooree waxtaan yi nga xam ne moo jëm ci mbirum borom ñaari tur yi ñu leen di woowee mbirum góor jigéen la nga xam ne tey bëggoon naa ci taxaw tuuti rek ak yéen ñu waxtaanee ko mooy law ba nga xam ni moom la mbir mi nekk di law ci àddina si waaye nag ñun taalibe Seydina Isa Yeesu Krista yi du ñu bett ndaxte yàlla dara bettu ko te comme yàlla dara bettu ko lépp li nga xam ni ñi bokk ci njabootam wala bokk sax lu gën a yaatu loolu lépp loo xam ne bani aadama war na ko xam rek yàlla bind na ko ci téere bi tënk na ko ci téere bi ngir jox ñu ko kon buñ koy jàng dañuy gis Seydina Isa di ñu teel a artu yàlla di ñu teel a waxal ñun ni mujjug jamono jëf yu ñaaw yi dina gën a tar mujjug jamono la nga xam ni moo rafetoon dinañ ko ñaawal la nga xam ne moo ñaawoon dinañ ko rafetal la nga xam ne moo baaxoon dinañ ko bonal naka noonu kon bu ñu gisee la nga xam ni moo xew léegi mënuñu rek lu dul di ci sant yàlla ci lim ñu teelee artu te képp koo xam ne nag dafa teel a wax ak yow dafa la teel a artu kooku dalaa bëgg ndaxte ka lay artu daa bëgg nga jël say motukaay ngir dara bañ laa bett waaw ka lay artu daa bëgg nga jël say motukaay ngir dara bañ laa bett kon yàlla buggul dara bettu yi li xew fii yàlla buggul woon mu bett yi waaye dafa am loo xam ni nag daf ci rax mooy que ña nga xam ne dañoo bëgg mbir yooyu te di ko daganal dafa am lu mu leen jaral te la mu leen jaral amaana yow foo ko natt rek weesu na ko jaral na leen seen xam-xam jaral na leen seen alal jaral na leen seen jot jaral na leen ŋàññi lépp loo xam ni mu ngi tukkee ci téere bu sell bi di bible bi di kàddu yàlla kon dafa am sas boo xam ne it yàlla daf ñu ko sas mooy njaboot bi nga xam ne moom la ñu yàlla dénk ngir ñu leen di aar njaboot bi nga xam ne moom la ñu yàlla dénk ngir ñu leen di toppatoo xam nga ci téerewu njalbeen bi bu nga amee dégg-dégg dafay am bi yàlla andilee Awa Adama ngir mu doon soxnaam ci néegu sëy bu yàlla daganal dafa am baat bu fa nekk dafa am luñ fa wax aaya bu fa nekk dafa ne lii moo tax góor di jóge kër ndeyam ak kër baayam dem ànd ak jabaram ñu doon benn samp beneeni kër kon mu am jàngat boo xam ne dafa nekk yàlla daf ñuy dénk xale yi ñu nekk ak ñun waaye bi mu ñu ko dénkee yàlla ñuy wax ni jamono dina ñëw boo xam ne xale yooyu dinañu màgg te ñoom it bu ñu màggee dinañu samp kër ngir ñoom it mën a am ay doom kon suñu cër suñu wareef ci diggante bi xale bi di juddoo ak bi muy màggee bay jël soxna samp këru boppam mooy ñun ñu teg ko ci yoon bi nga xam ni mooy yoon bi ñu yàlla woon ci téere bu sell bi looloo tax ci téere bu sell bi yàlla mu ngi wax ni yaral xale bi tegal gone gi ci yoon bi nga xam ne ci la war a tegu ndax boo ko defee bu màggee sax du dëddu yoon bi bu màggee du wàcc yoon bi kon suñu cër la suñu wareef la suñu responsabilité la ñuy yar xale yi di leen teg ci yoon bi nga xam ne moom la yàlla bëgg moo tax may ñaax waajur yi nga xam ne moom la ñu doon nañuy gën a saytu xale yi nañuy gën a xool xale yi fa ñuy dem la ñuy jàng la ñuy xool ndaxte mbirum góor jigéen law na law boo xam ne la ko gën a may doole mooy ne ñoom dañoo jël xale yi def leen li tubaab di woowee cible maanaam bëgg leen a sexal ñoom teel leen a sexal mbir moomu ñu tàmm ko ci télévision yi ñu tàmm ko ci vidéo yi ñu tàmm ko ci seen portable yi ba ëllëg sax yow papa ji boo ne mbirum góor jigéen baaxul xale bi ne la papa loolu daal dara amu ci loolu mu ngi ci télé yi mu ngi fépp parce que dañu ko latee kon suñu wareef la ñun rawatina ñun ñu bokk ci njabootu Seydina Isa ñuy saytu bu baax xale yi di leen sàmm di leen aar
di leen jàngal kàddu yàlla di waxtaan ak ñoom di leen wax li dagan ak li bon li yàlla bëgg ak li yàlla bëggul te di leen jàngal nag ni yàlla am na sañ-sañu wax ni lii moo baax lii moo bon ndaxte lépp moom lépp laajul kenn dara ñaanul kenn dara képp ku nekk ba mën a ne am naa sañ-sañ yàlla moo la nekkal kon yàlla moo jiitu ci yow ci lu jëpp ci sa sañ-sañ kon mbokk yi jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm yàlla sunu borom di ko sant di ñaan rek yàlla wéy di barkeel kenn ku nekk ci ñun ba beneen